ay ca mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew gars yi di leen wax ne leen continuer leen di abonné ci Gaston Production ñu ànd ak yéen liggéey bi yaakaar naa ne làmbaloog mi ngi nii toog gëj ngeen koo dégg gëj ngeen koo gis tey nag dinañ waxtaan ci combat signature bi doxoon ci diggante Ada Fass ak ki nga xam mooy Lac de Guiers numéro 2 Prince ak Modou Anta Jackson ak ki nga xam ne mooy Bombardier waaye ñuy nuyuwaat góor gi ci ruq bi làmbaloog suñu waa ji ñu koy siyaar bu baax di siyaar ki nga xam ne mooy Aliou borom Ramdan Couture maa ngi koy bëggee di ko siyaar Galso 94 maa ngi lay siyaare bu baax a baax borom mafia bu dëgër bi Aliou borom Ramdan Couture maa ngi lay siyaare am na sama benn gaan boo xam ne saa Touba moom booleeg moom envoyé na ma message démb nee na ma yow ak làmbaloog dama leen di suivre da ngeen may wéttali États-Unis la nekk muy Abdoulaye Lam yaakaar naa ne doon na ma laaj sa numéro déggante woon nañ démb incha allahu rabbi dinaa ko jox naa ko sa numéro xam naa dina la def signe Saliou Seck ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax xam naa ne kooku tamit turam bi tombé naag turu Sëñ Fallou Seck bi ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax làmbaloog maa ngi lay nuyu di la siyaar bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi tey nag ñëw naa fekk la nga teg sa Cobra bu bàyyi as ndaw di ci cons di ci naan mbokk yi bii mooy bu baax bi comme ni ñu leen koy waxee chaque jour ki ko moom nag du caagi nag publicité la fayuñu xaalis fayuñu dara mais day borom réew mi yaakaar naa ne képp koo xamante bi nii nekk na ci réew mi di participer ci développement wu réew mi yoon la ndawu réew mi ak jeune réew mi ñu ñëw jàppale la te yaakaar naa ne boisson bi nga xamante da nga koy naan xam ki ko moom loolu dafa gën di naan boisson te xamoo ki ko moom bii nag ki ko moom mooy Baye As Ndaw bu ndukkumaan yaakaar naa ne donga daara la am fu mu jaar am lu mu souffrir ba ñëw ubbi benn entreprise Cobra nekk ci original nekk ci wulli suñu frère di ambassadeur bi làmbaloog maa ngi lay nuyu baax bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi ba pare ma àggale ko ba pare doog a nuyoo gars yi baax ziar naa ñëpp waaw ñaanal naa ñëpp sàkku naa si ñaan ñëpp waaw di gërëm Sëñ Saliou Ndiir waaw di gërëm borom Pàkku Lambaay bu baax di gërëm Sëñ Fallou Seck góor gi si roq bi waaw ak borom géej gi waaw Serigne Fatou ñoo ñëpp du ma leen fàtte di gërëm sama ñoom ndijaay Mor Sow waa Taïba gépp amul ku ma bàyyi waaw di gërëm diaspora bi bu baax waaw di leen wax ñëpp nag maa ngi leen di sàkku ñaan si ñoon rek mais gis naa ñaan yi gars yi jàpp nañ si bu baax waaw yaram bi waaw lépp jàpp waaw sant yàlla rek bu baax waaw di sant bu baax nag waaw di gërëm sama yaay bu baax di gërëm Pape Moussa Diakhaté waaw sama papa waaw di gërëm waa benn bara gépp bu ma njulumee rek damay juum parce que fa la sama yaay dëkk waaw il faut may gërëm waa benn bara waaw parce que maire moom mooy lépp waaw di gërëm sama papa fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu nekkoon di gërëm papa ya fa nekk yëpp di ñaanal papa yi nekk fii tamit yàlla na leen yàlla taxaw waaw may leen wér parce que sedd bi ak mag ñi duñu wér yàlla na leen yàlla defal tawféex di wax diaspora bi nañ muñ rek parce que gis naa nees yi ñu may photo man mosuma woon xam ne Europe noonu la mel man Europe mu anta bu ma fa demee damay noyé waay yow. mais làmbaloog nag suñu vacance bi war nañoo dem Europe de. am na benn waay bu sama benn xarit bu vidéo benn place bu nga neex ne ma làmbaloog ak mu anta fee la ñuy toog vidéo fi déwén si vacance yi kenn yàlla nañu yàlla dimbali rek suturaal ñu rek. ñu am Abdoulaye Lam mu joxal ñu invitation. ay makan mii moo lañ ko war a wax mu yóbbu ñu. Abdoulaye Lam mën na ko. États-Unis la nekk. waaw dama gamuma ko man yóbbu ñu. waaw yow làmbaloog mooy dem États-Unis dafa neex de xoolal booy naa ma ay jam ñaajo gii waaw ay Côte d'Ivoire rek waaw yàlla jeexul man bi may dem Côte d'Ivoire mosuma ko foog waaw di gërëmaale sama waaja Lat Diop si kayam la dëgg neexul tuma ko fàtte parce que bu doon benn fan it dama koy wax boobu ba léegi déggu leen sax ma wax si mais nag parce que Mouhamadou Rasulullah jàppal rek lat waaw amul problème xaayaan ku dégg séeréer ñi ko yor niir yëpp amoon nañ fuñ jaar mais dañ ko téye mais gën a la téye rek te gars yi gën see bàyyi yërmande nag parce que am na ñu ko soxla quoi barke yàlla dëgg neexul adduna bi nañ yërëmante quoi billaahi ñun ñëpp mën nañuy baalante parce que buñ demee fa yàlla baalante dong lañ fay bëgg barke yàlla fii boo fi yàlla tegee nit nattu dong ngay xam ne baalante moo gën parce que adduna yàqu na ba pare buñ ko jéem a nekk di ko mettil lañ leen xool lu ñu gën a arrangé ñu def ko comme que bu nekkoon bitim réew ñu tëj ko fa dañuy ñaan yàlla ñu bàyyi ko kon bu nekkee fii nañ ko jéem a lijjanti ak ku mënti doon moo xam moom la moo xam keneen am na ñeneen ñu nekk si 100 mètres bi xoolal si journalier yi dañuy nekk si biir emploi yi si usines yi ñu leen di jël journalier ba kañ kenn du leen embauché gaa yaa ngi bëgg a dee si yoon bi na mu anta nit ñi amatuñ dara lu ñuy coob booy ndaw yi booy billaahi da nga leen fekk buntu stade ñu toog amuñu luñ liggéey dañuy xonet barki yàlla billet sax mënuñu koo am te soo waxee ñu ne la booy ay mbaam lañ mooy kañ nga nit buñ la yarut boo xonetee dëgg boo gisee alali jàmbur da nga koy jël billaahi loolu da ngay dem ba da ngay fifi buñ la yarut
waaye boo demee ba booy di këf mburu di ko coob kañ gaan yow Modou Anta kañ waaye Modou Anta booy sonn nañ te booy lépp ñoo koy raak lépp ñoo koy def loolu dafa metti nañ jël embauchement yi ñu journalier yi ñu embauché leen gars yi dañuy dugg teer sax di waxtu ndax ay coono barke arxuraat di waxtu naan du ma ko def. sunu muudu yi noonu lañ fa demee tamit dañuy sonn bay bëgg a dee te duñ ko mën a wax te réew mi metti na mais ñun tamit il faut ñu dimbali booy yi wutal leen ay liggéey wutal leen ay quarante. macha allah mais lambaloog da ngay dajeeg ñi nga xamante bi nii tamit dëkk bi daa neexoon ñu takk benn jabar ma wax dëkk bi xaw a neexaat tuuti ñu takk ñaari jabar ñooy jéggi tali naan du ma ko def ñooy nekk ci tali bi. di am na ñoo xamante du ma ko def goowee leen sonal ku goowee sonal nag moom waxtoom bokkut ak koo xamante ni coonaa ko sonal waaw kay bàyyi xaaral ku dégg séeréer Modou Anta. léegi ku goowee sonal lan la. da ngaa bëgg ma taj ko. fan si da jaral nañ ma taj ko. ku goowee sonal foo ko fekk day jàpp ndigit waaw maa la wax loolu balaa xuloo jàpp ndigit li yuuxu maa la wax li yaxaw wooy nga ne ko laal man waay sama fii oh kii gooweem koy rey ne ko ñaata jabar nga yor da nga dégg mu naa la waay loo si laaj dee na mais bu dee ko neex la nag moom danaa la maa ngi si ñett nga xam ne wópp sama benn waaye mos na feebar ma ne ko kii bala ñoo dem docteur bi ne biteel dañoo àgg rek mu ne ko tëddal ne ma ne ko lu ma la waxoon ñaari jabar diir yaa ngi. léeg-léeg ku goowee sonal beneen bi nag ku gan sonal. ku coono sonal. ku coono sonal da nga koy séen buy wax danaan nii di def loxo yi nii. di jabut waaw di jabut. kooku suñu borom moo ko teg nootoo. waaw am na ñoo xamante ni tamit yàlla day def wax si ñoom te duñ waxtu. mais foo jaar ñu wax nii nga yaakaar dañuy waxtu wuñ parce que seen geste la mais am na si ñoo xamante ni bii laa walaay du seen geste coono moo tax ñuy dox di waxtu te doxtu waxtu dafa am si nit yàlla na yàlla def yooyu yëpp teggeeku si suñu réew mi ñu dem investir si tool yi jëm see liggéey neneen indi ay éleveurs ñu mën a yor jur ñu yor jur ñu mën a yor ay poulailler booy jigéen ñi dem sëyi kër goo dugg booy ña fa nekk te sëyi wuñ te sëyi woon ba ñëw ni suuf la tool yooyu moo war a jeex fii. foofu la ñuy taxawee ci kër goo dugg tey xale yi sëyuñu làmbaloog tey xale yi sëyuñu waaye aussi tamit am na ñoo xamante ne suñu borom dogal na ci ñoom maa ngi ñëw am na ci ñoo xam ne suñu borom dogal na ci ñoom dañuy war a am ñetti jëkkër loolu day am. waaw am na ñoo xamante ne. suñu borom day dogal ci ñoom seen dund dañoo war a am ñetti borom kër. waaye Idda si ja sëy bu matee. waaye ci biir loolu làmbaloog dafa am suñu benn frère boo xamante bi nii Fallou Fall lay doon lañ koy wax buñ toppoon côté bële ne day gudd Fallou Fall tuuma lañ jël teg ci kawam comme niñ ko déggee ci réseau yi kane daf ko am ak tantam ban pelentu ko rakkam lañ ko njëkk na jiiñ muy Baye Zal far loolu mu jëwul antu ñu wëlbatikuwaat ci ki nga xam ne mooy Fallou Fall jiiñ ko tuuma ji ba yóbbu ko daal di koy sànq bi mu tëddee li nga xam ne mooy 5 ans ñu àttewaat ko mu tombeek période Kazu Rajab ñu yokkaat peine bi kane dañ koy tëjaat 10 ans ci biir loolu dégg nañ ñu ko fi may ay kër dégg nañ Baye Abdou Karim Serigne Abdou Karim may ko xéewal gu bëree bëri ci bu ma juumul dégg naa somu 5 millions dégg naa somu 10 millions dégg naa fajjaan naa si ñu ne may na ko kër ak yeneen ak yeneen loolu noonu nan nga koy traité ak nan nga ko dégg ak tuuma goog nga xamante bi ni teg nañ ko ci kaw mais moo feeñ le am na ñu nekk ci biir kër yi moo xam papa jiit yi moo xam tanta yi la moo xam yaay yi la moo xam bàjjan yi la wala njëkke yi ñi ngi dund loolu mais amuñu fu ñu ko waxee làmbalo. waaw koy bàyyi xaayan ku dégg séeréer Modou Anta toj nga ko de mais nag sama maam waxoon na ma wax bu am solo da ngay toj rek sama maam bi ñëw fa nee na ma as mun a ma neel du ma ko miimal waaye du ma ko ji. du ma ko miim waaye du ma ko ji. waaw koy bàyyi waaye bu doon élection de daanaka Fallou ngi waaj a gañe. gañe na kay. très bien. mais wax nga lu am solo. waaw ah. du ma ko miimal. waaye du ma ko jiiñ. waaye bu doon élection. waaye bu doon élection la si ginnaawam. numéro 1 ñu ngi koy seen ci kon Fallou ngi waaj a gañe. kon nag état fi mu ëppee rek lay xool. bu dee dëgg la. ak lii yoon. mais bu xoolee li war a nekk yoon ak li ñu wax ñoom ak li ma dégg nii ñu koy wax daanaka wax bi day daal di àtte borom. te nag police nekku fi pour toroxal Fallou. nekku fi pour di woy maire bi di may yàkkati tante ji non non état demewut noonu ñun suñu police ku leen bañ nag waxal leen seen jikko ndax yu mel nii police du ko maye. mën na kaa bàyyi ba pare sax dem sonal tante ja si police suñu police am déet parce que police bala ngaa xam ne je rentre comme le lion mais je sors comme le mouton jooju ma leen di wax fii nga koy xame tey boo demoon seen kanam da ngay seen beneen caractère si ñoom bu leer ren dañuy liggéey.
buñ waree liggéey rek boo leen xoolee ñoom policiers yi seen kanam beneen kanama si ne daraja yonent bi nga xam ne ñii dañoo war a liggéey kooku nag buy liggéey da nga koy bàyyi attentivement muy liggéey mais policiers yi bàyyi leen xel bu baax ni bu doon élection la waaye nag duma ko miima duwaaye duma ko jiiñ demal la am xaayaan ku dégg sére mais jaajëf sëñ Abdou Karim yow wane nga ni sëñ Fallou tur bi rek tax na mu joxe loolu waaye nag ku xool si sëñ Abdou Karim bu dee loolu la noonu la doxe man lu ma jàppoon dama koy baal ndax sëñ Abdou Karim na siñ kaa yëpp bàyyi xel te xam ne Fallou du ko ñuy toroxal fii si réew mi mënoon nañ ko tudde beneen tur waaye ba mu tuddee Fallou laa ne mucc na macha allah mi ngi noonu loolu mooy kaddu yu làmbaloog Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 démb jàkkaarloo bi noo ko gisee Ada de neexal na ko moom Ada neexal na ko waaye doole feeñ doole am na de loolu kañ doole ba mu commencé la feeñ fo ne xanaa da nga ragal li ngay wax yow bu dooni mbote laa la wax ma ne la Lac de Guiers laa dum la si kaw wam maa la wax loolu waaye nag Ada feree na Lac de Guiers ba mu toog benn place Lac de Guiers daa jóg kee mooy Ada mooy Ada Fass te nga fi mu ko feree ne mais nag Lac de Guiers rek ak façon yàgg na si duñ na guleet si tranquille si yar Lac de Guiers bu ko neexee nu ko neex mën nañu ñëwee signature te doo ko xas parce que daa déparé yar jël si ay trophée si maire yaro kon bu ñëwee ne tekk rek kon jikkoom la mais Ada Fass moo ko tax ni tekk Ada yëngal waaye Lat fam toog bu yëngalee dootu ko defat ndax Ada moom nga yëngal mu yëngalul mu yëngal bañ na ko ba kayam sa CNG fañ koy dagg da nga koo gis ne ñu teg ko ne tableau kooku yemut ak kenn am na benn mbër bu wax lu am sens mu anta démb si seen signature RTS bi mu ne booy bi daa bëgg ma laal ko ñu daggati ma très bien maay booy kooku nu mu tudd Tmax la si gaz waalam bi duy leen ko waaye Tmax la wala gaaroo gaar Tmax la mooy borom moto bi moom la très bien saam kenn du yow si mim réew saam ndekete day liir de wop jiga lambaloog jiga lambaloog baaxul dégga saam foom coqati naa ma Tmax la ma ne ko Tmax fi nga coqati foofu la bu laal kenn ñu lay dagg am si fulla calcul rek bu yàggee da ngay nekk professionnel parce que mbër warul nekk dof boo xamante ne chaque jour rek si règlement lay nekk di xuloo CNG ñëpp di ko naan mbër mi de teet nekkal professionnel def comme Bombardier kenn du dagg benn virgule kenn du ko laal dinañ copé ñëw ci moom mais nag maa ngi ñëw dinañ ñëw ci moom mais Ada Fass ak Lac de Guiers nan nga leen jàngate démb seen taxawaay parce que gabarit yi tolloo ñu taay yi aussi tamit tolloo ñu mu mel ne Ada Fass lambaloog est-ce que du war naa gën a mën a entraîner ba première jàkkaarloom ak Lac de Guiers ku ko gis xam ne booy bi mi ngi ci dara man dama gis ne dafa xaw a jeex Lac de Guiers dafa xaw a yokk ndax Ada Fass rapidité la bëgg andi vivacité ndax Lac de Guiers dafa bëgg a paan ci kawam wala lan ngay wax ci ñaari état yi. en tout cas daal état bii mu toll moom bu ko Lac de Guiers jàppee du rëcc. nii mu toll nii. mais mun na basilité Lac de Guiers ba Lac de Guiers rëcc. parce que laay léeg la Rasuul la gisoo fi muy toog di ko yow déggoo ma de fi muy toog di ko riic foofu na fa la toog waaye nag Ada le boxeur de Waalo nga jëm. très jëy Muhammadu Rasulullah pison bu ko rombee faj la koy def parce que alxuraan wallaahi ku xam Lac de Guiers xam ne pison bu ko musaana romb fat la koy def te du yëngu wallaahi kooku ngay xeexal te nag jot nga ko ñamal Côte d'Ivoire ñam yoo xamante ne Lac de Guiers moom Ada Fass moom waa Guédiawaye waxuñu la si ay mat si nii la ay nii doo ñibbisi wallaahi bii ñun ñoo ko rimb de Ada Fass Lac de Guiers laaju ñu la si mat si nii la fii la jaar nee ko ciix ba mat sëkk mënoo ko ni ciix mu daw génn ku ne xam ne daa daw génn waaw lamb yow fa la toll mu anta yaa wax sànq différence bi bu dee dëgg-dëgg la bëgg rek Lac de Guiers loolu lañ ko séentoo Ada Fass moo xuus ba exil boppam monument bi mu jël ñëpp ne Ada mënu koo daan kon Lac de Guiers ciix lu ko war a def dëgg neexul si Costa lamb laa wax de waaw bu ko Ada tolloon noonu laa koy waxee si Ada waaw parce que dégg bi rek moo am solo mais boo ko déggee yow la boo ko déggul yow la mais Lac de Guiers si boppam laaju ñu ko si Ada Fass ay bénke ñu ngi calcul bu baax mental bu baax fattu gauche lire droite dox si kawam ba xam fu mu jëm wax koy bàyyi wax koy bàyyi
am Diop Ndiaye nag moom bu la ko woowee nga négocier rek yor sa loxo rek doo njëkkuwaat Guédiawaye moom. ay waay ku ko dugg. sa sart yi diis na de. combat bi Guédiawaye ko soxla si. te doo miita doo niil. bu la dooree boo faywul. Lac de Guiers ñaata yoon laa ko mayoon feet. Lac de Guiers da ngeen koo gis mu génn benn yoon. open press gis ngeen ko mu dem. ban open press nga ko gis te daawul dem. ay ñoom caat ñii buñ dee bandi bandilu si kan moo tax ñuy bandi bandilu. caat bu waalo kan moo tax muy bandi bandilu mu anta dëgg neexul. état am mii ba muy génn ak Lac de Guiers la ko am. ñaabu ndaw ñëpp xam nañ ne Lac de Guiers a ko formé ba mu mel nii. da ngaa gisati kenn dem si Lac de Guiers. kenn demul si moom. Lac de Guiers si ruq lañ ko tëj. bu fa génnee dañ koy moom xam na. ñeenti série lay jël par jour. mi ngi may dégg. dof loolu. laaju ñu ko si Ada Fass ay léewtoo cix. Ada mais nag am na gasoil bu doy sëkk. osé na gaaw naa dóor gaaw naa mboot. te Ada du ñeexu ñebe kenn ñun nag ñoo ko soxla moo tax ñu jël ko. Ada tamit ga neex na. waaw kay waaw Lac de Guiers loxo yi neex na wala neexul jour boobu ngeen koy xam. Lac de Guiers defaraat nañ ko wala defaruñ ko xool Lac de Guiers ni mu wàññeekoo. xool leen ko rek attentivement yéen sénégalais yi rek ngeen xool Lac de Guiers ni mu ko dressé ni mu wàññeekoo. pom doon naaw de ku bëgg di nga def de mais ku bëggul demal nga toog sa kaaf rek nga nekk foofu booy dañoo war a liggéey te xoolal combat boobu rek du ma roppante de. combat Jackson ak Bombardier. dinañ ci ñëw ñu ngi wàcc ni. non Guédiawaye maa ngi koy dundal wala dundaluma ko. waxal boo yaa ngi at mi wala at mi wuñ. ay ñoom Roland bu demee bay laal wis njaago boo yaa ngi at mi wala at mi wuñ. ok am na solo léegi dañuy ñëw ci combat 23 février bi ci lañ koy boole Prince Modou Anta même tamit dañoo ëpp ne tolloo ñu de. Prince démb Prince mii. ndox Big Bang. waxoon naa la bu ndekkee ñaari ndekki ngeen am problème. dégg nga bopp ba fa muy waxe non Prince dégg na. xayaan ku dégg séeréer. Prince du njaago yooyu ngeen di tege ne ay njaago yu samba yi ay ñoom papi ñoo nekk si ginnaaw. ma xamal la loolu. boo yooyu sama kippaar lañ yaroo. booy papi laaj ko fan mooy alba booy bi gis nga biir sawaay bu mu entraîné bëxër ñett si wa fëgg ko ku pour booy bi tàkk booy bi dafa ne man ba léegi du ma jox kenn ko dul ceer mais samay ndox mu sedd muy rey matta ngo mu anta fatal gauche li droite te xam ne booy bi li ma gis si kaw bu développé nga xam ne xale lépp xale koy def ndax booy bi cëri ñoo gudd kaar mais xoolal Modou Anta mën na daan keneen ku dul kii parce que Modou Anta fit wee rëy Modou Anta loo ko bañ xam ne journaliste du ko yeb waxatu làmb du ko yeb te mbëru mi muy signatural du ko yeb boo weddee laaj ko bàcc seeraas sama kanam trajet Mouhamadou Rasulaay moom dong jóge Thiès war a bagaar ak waa Caaroy moom Modou Anta booy bii da barki xoolal fit si nit lay ne mais Modou Anta li ma la wax Modou Anta bu ko xoolal Modou Anta bu ko waa Thiès jàppale barke yàlla ñu am mbër mais Modou Anta moo nekk nit koo xamante ne boo ko ñoñantalee du génn. day souffrir. merci mais maa bëggoon tey jii comme li waa Dakar yi am mu am ko. waaw léppam doy si kaaf. ay ñoom mbay guy gi nii. millions yi di ko fa. mbay guy gi nga xam amul. di ko jël si entraînement waaw dañ ko kay saxa. dugalal ko regroupement. moom it am na combat de waaye yow Modou Anta ren. yàlla na yàlla def jàmm rek gaa yëpp jibëree si jàmm. mais lambaloog dañu gis Prince ak Modou Anta biñ leen doon présenté TFM ñu gis Modou Anta yor benn baisse de forme mais démb ñu gis ko mu ñëwaat yor beneen état de forme. waaw cër yee baax car liggéey si cër Modou Anta moo gën a gaaw Modou Anta xam na li ma lay wax Modou Anta li mu manqué laa la wax de mooy li gars yi am. mooy tëj ko ci kaaf war koo lijjantil ay bologam lijjantil ko ay biis Cees gi génn gi mu gis ful bi nekk beneen nit. waaw xel mi dal. mu yëlbu Cees yëlbu. non boo ko defee Modou Anta dootoo ko defati. Modou Anta affronté nag mbër mu ne nag ay Yékini Senior ñoo gën a soxor kii yow fu ngeen ne Modou Anta Zarko mii ñuy coow Modou Anta foyee na ko. 12 mars 2017. Modou Anta wala sam dafa reer daa demoon bañ naan moom Modou Lo benn lañ nu ñuy bëree. Modou Anta maa ko dindi dressé si ni muy bàyyil noonu ngay bëree parce que taxawaayu Modou Lo rek la daan taxaw bu njëkk mu daan na si ku ne nag mais bañ ko bàyyiloo ba léegi daanut kenn bàyyi leen xel loolu waxoon naa ko nit du bàyyi maninam si waane googu nga leen di jeexale mais fu mu daana ñaa Modou Lo mi muy royee di siisuyee ba bàyyiloo ko maninam demal indi loolu nga tegaat ko
Modou Lo boobu nga tegaat ko nga xool di nga leen jeexal ñoom ñëpp parce que système de bëre boobu moom nga compétir parce que yow loolu nga jànge bëre loolu nga présenté stade def si ay combat yu bari yu baax mais gestes yi ak waane yi moo leen déranger te loolooy ko sport xoolal borom boobu ñu tent ba nekkoon Pikine nu mu di Koña da daan jël tànk bi teg ko fële naa leen nii nga naan Koña bëggul liggéey ay bookal laalee. ay bookal laalee. pap loolu laa lay teg yóbbante na. ok am na solo. Lambalog ayca naanal ci ndox mi. sama waa ji bu du woon moom dee naa. naanal ci ndox mi bu ko defee ma ñëwaat ci presse mbokk yi kooku muy wax muy Modou Anta bu Thiès laal ko rek xale la boo xamante bi nii ñu ngi ñëw ci sa paa bi Cobra bi muy génn biir Thiès macha allah champion la woon boobu ndaanaan rafle woon na biir Thiès donte ay champion ña nga fa woon mais yaakaar naa ne am na turu Thiès fu mu ko andi Modou Anta ñi ngi fàttaliku takku saanam ga ki nga xam mooy Sankos ñi ngi fàttaliku takku saanam ga ki nga xam mooy Sokosim ñi ngi fàttaliku takkusaan ga ak ki nga xam mooy Youssou Ndour bu lébu gi waaye takkusaanam ga ak Balla Diouf waaye takkusaanam ga ak Ousa Sow waaye takkusaanam ga ak Bac Seras takkusaanam ga ak Boy Sey takkusaanam ga ak Mamadi Ndiaye takkusaanam ga ak Moussa Ndoye takkusaanam ga ak Bébé Saloum waaye ñi ngi fàttaliku takkusaanam gi nga xam mooy bëre ak Yékini Junior waaye takkusaanam ga ak Lac Rose Thiat bu Boy Bambara Baye Ma Ndione Aline Sey numéro 2 bari na boo dee lim da ngay jum yaakaar naa ne ngemb riis passé wul maa ca daan Bac Seras ca ba muy Bac Seras daan ca Balla Diouf daan ca Boy Sey waaye ngemb passé wul maa mujjee daan Zarko ci làmb 12 mars 2017 Assane Ndiaye moo ko tëggan njiital Bawol production drapeau Aïda Mbodj Modou Anta ak Zarko weccoo ci bëre bu doy waar mu daan ki nga xam mooy Zarko takkusaan passé wul maa daan Thiat bu Boy Bambara mi nga xam moo boole Modja daal di koy daan làmbaloog ñëw nga ci Modou Anta ñëw naa ci palmarès bi ñëwal ma ci prince ma ñëw ci palmarèsu njool mi moo gisee njool maa ngoog de. njool ma yëlbu na. waxoon naa leen ko de na la njool maa ngoog njool ma yëlbu na. Modou mu naa mën a la bu doxee mu neex bu bëree mu neex. wallaahi ndeysaan dafa njool. kii bu commencé ndekki ñaari ndekki ñëpp am problème. maa la ko wax. ñaar la commencé mu di àgg sa Modou Anta. waaye nag Modou du ñeexu ñebe de. Modou Anta fit dëgg koy daan mais booy bi capable na lu dul Modou Anta. mais nag booy bi andi na état parce que Pikine gëj nañ koo gis gëj nañ koo dégg démb lañ ko gis ci signature bi. Modou Anta lépp xale koy def. maytul ma mool ak xale. ak jànq ak jànq. ñooyam garder rek garder rek a leen jig. waaw tëjal rek. toppatoo rek a leen jig. dina ñëw. nengal rek a leen jig. waaye nag fépp fu ñuy bañe forcel bu sa roodee rek ñi me jam-jam. mais presque njool rek doole la mu yow. ndax xoolal waa njool bénéfice la yow. am njool si làmb sport boo dem njool bénéfice la sa bàyyi nga xel lool. sport boo mënti dem njool bénéfice la lu tax basketteur gën a seer. basket kat du ko jug def ko de wala ndaamal duguj ay basketu ndaama boo gis ab duguj dëgëj la bu jant sooy boo ko tënkul mu toj dëkk bi. ok mais Prince noo ko gisee. Prince nag nekk na mbër boo xamante ni daa dégg félicitation ba pare si fini Prince yàgg na fi avant may ñëw maa leen indil Prince joxaat leen Prince mais man Prince bi may ñëw fekk ngeen ko muy bëree. mais ba ma ko yuuxoo ba léegi déggatoo dama daan jaar ginnaaw raay wàcc si teer bi ay booy di ma dab naa ma yuuxul ma Prince. billahi Diop de foo nga ne moog si te bu ngor laa boole ne ku si daan yaay borom soow mi tey jii mooy dégg borom soow mi Baba Jaxal wëndën bi kan moo ko defal ba nga xamante ni open press bu mu def du àgg ndax booy Baba Jaxal waaye yoon wañ koy jaarale du yoon. ok mais Prince am na combat wala amul combat wala noo gisee combat. léeg-léeg la Prince woon na naar si guuxum soow wax naa la Baye Fall bii du Baye Fall yooyu noonu Prince moo war a gañe wurte gañe mu daj buy Prince bu narta gañe day daj buy wala muy juum si calcul mais Prince moo si ëpp bénéfice aller retour lépp pare sa ko ëppale Prince bu ñimee rek day gaaw parce que Prince bu ko neexee bu jàppee bu ràccee day xañu te Prince wet gi kenn du fa jaar nag allahumma salli mboota gut mais bis bu mbootee ñu bàyyi ko moom Prince mu anta soraaleel ne booy bi wet ga kenn du sa jaar bañ na ko ba bénéfice wet gi la lay imposer soo bañee la mu bëgg bénéfice wet gi la lay imposer pour nga inciter bañ boo bañee bu yolomalee rek nga ñëw ñu bëri dañ koy xam si loolu mais Modou Anta bu ko nandee dëgg teel a dem si wet gi ba jeex ba dernière fois mu eta ko taj
presque am problème day mel ni Eumeu Sène ak Sa Thiès. macha allah mi ngi noonu 11 janvier 2022 la presse ñëw ci làmb bëri ak bébé xay daan ko waaye ba mu fa jógee ci la bëri ak ki nga xamante ne mooy Malick Niang junior bëri ak ki nga xamante bi nii mooy ñaabu Baye Laay bëri ak ki nga xamante bi nii mooy kii nu mu tuddati Tubaabu Joor junior bëri ak ki nga xamante bi nii mooy yan bu diis waaye bëri ak ki nga xam ne mooy Oli Gëns bëri ak ki nga xamante bi nii mooy Jokkel bëri ay combat yu bëri boo limee sax da ngay jum instant yi may wax yow presque moo jumul mi ngi ci 8 victoire benn défaite 9 combat wala 7 victoire benn défaite macha allah muy champion lambaloog fi ñuy jeexale mooy Modou Anta ak Jackson foofu lañ Jackson ak Bombardier. xam nga boobu tamit ropaatoo na wala ropaatoowul. Jackson de nee na ko dinaa la def lu la góor mësul def ma ne ko nga ne. ñëw ba ci moom nag ne ko maa la ëpp doole. mosoo arrière di nga arrière dinaa la def lu la góor mësul def. daan la ba wëlbit gang ma ne ko ah. Jack. zone. Jack bul tax bombu dekk si combat bi. bombu nee na liiru jaan bombu micro bi la jël liiru jaan yéen géej waaye mosoo leen maa yem te kii dama ko bëgg a noggut. direct la ko ne ko liiru jaan yaa ngi nii toog géej waaye mosoo leen maa yem. non bombu bu ma ko fàttalee rek. man waaw bi peeti na ma. bombu xam na ma. këram laa ko fekke yow sa kanam. riposte ak moom. mu ne ma niic ma xam ne kii dese na ay xooñ. mais ay xooñ la rek. mais booy bi mooy biri ma mas a genn wax gan ak yow bombu. xam ngeen Bombardier. bombu booy bi boo ko daanee damay bàyyi. non ko dama koy bàyyi moom. le 27 juillet soreetul de. non bombu bu ko daanee këram la ñuy añee. moo yow bombu damaa mën a tibbal boobu añ. booy bi laaj ma soq mi doon wax bi ma roulee si ginnaaw wóop. da ngaa luxus. Ali Baba Koumba Naar wala baa ngoog. ak garaaw. Dakar nag li wex Moodu. bengal ba. doom baa gën a wex fuuf. Jackson du ñeede bombu xoolal boo yi nga doon may nii Jackson ay rafal la koy booleel de boo Jackson ne ko fi di négocier de mais nag Jack bis bu la bombu dóoree di nga tëdd seen kër ay weer xam ne bombu dóor na la. traité mu xamal kan Mike Tyson ngay wax nga naa me poj la ko def ci xol bi nga naa ma fi lan yow bombu xamoo ko xanaa yow si la génne waatee B52 bombu nag borom jom tëgg ngi noonu nag. deux fois roi des arènes te boo demee dëkkam kenn xeebu ko ñëpp a ko naw léppam digganteem ba pare jaboote keroog dañ ma fa salaamaaleykum dëgg neexul mu ne ma doo dem suba fi ngay añee waxal loo bëgg benn booy ne bëxër ñett naan maafe ma ne ko yow ana gan ak commande maafe ànd ak i mbooloo yow nit nga yaasa yaasa yu ànd ak ay xaalis moom la ma bomb defal mais nag yaa jëf waaw kontaan naa parce que ni nga ko defee rek laa koy waxe ak xam taraanga yal na la yàlla dooleel sàmm la sàmm sa njaboot. Lambalog dafa am loo xamante bi nii dañ koy wax dama lay dog journaliste bi Bombardier di bëreeg rek ñu dem jëli ko 300 000 la ñu may. waaw. ñun bañ fa demaatee drapeau chef de l'état ba mu mayaat ñu ñaata 200 000 xaw ma 150 000. 250 000 la jotawaat ci taabal ji am na ci mbëri comprendre ba tey mbër. waat ci biir kër gi soow yoo xamante ni sama kanam la ko Bombardier fay oto ñëw ma koy laaj ne mu ne ma chaque dimanche nii laa koy def ma ne ko yow sa waay li tax ngay nappaate gars yi de soow moo xamante ni man bi ma ko naanee jël sees waaw. Lambalog ku la gën xol moo la gën parce que tey am na mbër yu nekk fii yoo xamante bi nii tey boo dee wax lu baax fii ba suba ci ñoom duñ la lijjanti boo juumee ci ñoom ngoon ñu woo la comprendre nga mosoo lekk seen ab dërëm non mosoo lekk seen ab dërëm mais am na ci mbër yoo xam ne ku ci mel ni Bombardier mi wallaay la sim ku ko fekk mbuur mbër laa mos a lekk seen xaalis keñ maa ngi nii di ko wax ak Bombardier ak kële Moodu loolu ndaam siri kenn du moom bu lay may kenn du ko yëg romb ma la def moom naroon na dem fëgg ma ko waaye xaalisam dootuma ko gaaw a lekkaat de ci dégg si daj mais jar na ko loolu ndaam amul benn problème parce que ba ma koy jox ak a neexoon ma taxit li ma si daj booy fu ma romb ñu naa ma Modou Lo booy lim laa jox te billaay bu xam naa yow xam waaw taxit garaawul yàlla jeexul mais xoolal ngëm-ngëm la parce que loolu du ma teree dund xoolal man maa mag Modou Lo fuuf mu dem ba yàlla def muy bëree dëkk ba Parcelles ñëw ñu ne laa ma ngi si biir kër gi mu tourné waat oto non bu ma joxee bu ma ko waxul yéen tamit xool leen waaye yéen xool leen tamit loolu
waaye kii di nit waaye ñaata mbër laay dem seen kër sax pour ñu ubbi buntu kër gi problème la damay lim léegi waaye yow man ni ma xamee mbër ba ngeen naa ma bëri mi bëri la su ma xëyoon si ñoom noonu laa siy waxee am na ñoo xamante ni seen i waay bu leen ma yëngal nag man damaa xamee lépp nag barke Muhammadu Rasulaay caaxaanuma du ma wax lu ñaaw mais li ma xam si mbër wallaahi su ma ko waxee kon su ma waxee mbër mi teral na ma rek di ngeen see war a kontaan pour ñëpp jàng si pour lan mbër rek la ñuy jox xaalis pour lan mbër rek la ñuy jox xaalis pour lan mbër du jomee ama sax ñi mi àndal du leen yëkkati xaalis jox leen yow mbër yi da ngeen dem ba ñu bëgg ñoo moom yow mbër mi day fayeeku ay millions ngay ñëw yow yaay sol gens sol lépp toppaat ci ginnaawam di daw ba kañ entraîneur bi amul dara mbër ya koy contacter amuñu sax caleçon bu ngemb xanaa mbër sax war naa mën a jënd rouleau bi waaye mbër mi 4x4 la yor entraîneur bi di dugg car rapide wala mu yor jakarta mbër war naa jënd rouleau bi sax bàyyi école ku manqué ngemb ñëw dagg 1 mètre takk ñu ne sa waay la de guerre moo fi bàyyi rouleau bi mais booy dañuy dem ba am problème mu ngemb lu baax nga renouveler équipe bi fayeeku ay millions ci biir école bi loolu moo war a jeex ci école yi école da ngeen a war a ñëw yéen mbër yi fayeeku xaalis di yëkkati ay 500000 di fa teg waaye 100 millions mënoo see joxe 1 million ci école bi waaye gars yi nañ leen xoolaat li fi ne waaye. ci école bi nga tàggatoo. Malick Ngom mii moo ci war a jàpp moom CNG ne ko léegi mbër mu fayeekooti entraîneur ya ak dirigeant yi am nañ ci temps. mais si pourtant loolu am na de. équipe bi da ciy am temps am na de. xoolal équipe bi 100% am lay dagg rek bu mbër mi bu dee 100000 lay fayeeku 5000 la ci am bu dee mbër mu mag la 2000 la ci am loolu du xaalis loolu tamit bëri dañ la koy toppaat sax dina la ana xaalis bi yow xanaa xamoo mbër. loolu lañ war a bàyyi organiser mbër yu bëri looloo leen di tax duñ jël roi des arènes mbër mu la dàq jox écurie mbër mu la dàq jox ay mbokkam xool leen xoolal Modou Lo tolul ni mbër yi yàlla jox na ko li ñu yëpp bëgg. parce que ba tey comme ni ko nit ñi bëggee kese xoolal ñoom Balla Gaye tolul ñu mbëri ku jooy dem seen kër ñu yëkkati xaalis jox la tey ñoom Balla Gaye am nañ lépp waaye yow nga nekk si koñ bi ku ne xaas sax nga ne yow bëgguma inte nga esthète yoo xamante ni yow kenn lijjantiwul loolu lañ war a bàyyi ñu góorgóorlu ñu liggéey xool ci yeneen booy yi nekk école ngeen jàppale leen parce que booy bu ngeen ayee booy yee nekk si yoon bi di daw booy yee xeex booy yee taxaw si signature bi di dëggal seen bopp yéen booy bu ñu amee open press wala leneen du leen gis ba blouson amee si école bi balaa booy yee ñëw ngeen jël blouson yi sol ko bëgg a ñëw taxaw si kanam ba pare te yéen du ngeen ñëw contact du ngeen ñëw école ba kañ yooya fiy jeex de waay yow pom du new salade du ñax biscuit du dem si soos mburu ñaar lay bañ rek poson ak asib leneen loo def si mburu dem 50 élèves ngay yar si école bi mais kenn xamul kuy doon roi des arènes maa ko wax man lambo waaw alors waay alors xam ngeen booy dañoo sonn waaye bàyyi xoolal billaahi école boo dem laa la wax de la booy bëgg a jooy mun ñu ko sax wax ah am ngeen sens non Sala nee na ma laal Cobra wax na dëgg. waaw wàccal Baye As Ndaw borom ndikumaan saa yu ma meree moo may gifloo kii sama drapeau bi daj na si lu ne waaye kee borom macaroni pat boobu. jàmbur. du ma tudd turam sax du yëngu fii day wax muy dem ay yoo naan rek fay yóbbu nag yu diwlin wax bëgg diwlin ci dox muy baab sëñ bi pour bëgg sëñ bi ñaanal ko pour diwlin ci naaw. diwlin ci buuseegul de gars yi xamuñu ko sax bul yaakaar ne gars yi kii nañ ko nag sëñ As Ndaw borom di ko naan Cobra sama gars yëpp si la ñuy laal téeméer jàpp sa njàmbur boo koy naan nag xoolal du ko dëngal noo koy naane nii yëkkati baaraam bii wop alal ma ko bismillah kaltu alallah al kaltu alallah wa damiran kulla afda tobi robina xabral wasooru ay waay sëñ Bambaay waaja ayca loolu la ñuy tàggatoo wakun muhisan lana min sarri si hasadin nan koy ñaan ma sari famin wa sarri ayni yàlla wa sarri sihrin wa sarri xalqin insi moom mahjino wa sawaat sumi yàlla ñi ngi ñaan yàlla musal ñu ci ay bii waaw ak bii maa la wax loolu ak bii ak njabar làmbaloog looy tàggoo waaw di ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi am jafe-jafe rek yàlla na ko suñu borom saafara waaw lépp luñ fi wax lu xeebu rek yàlla na ngeen ñu jéggal ci barke yonent bi mais bëgg nañ Sénégal gépp gars yi am job tamit gën a yërmalante gën a baaxante ci barke yonent bi gars yi nañ leen gën a jàppante réew mi ñun ñoo ko moom am nañ fi yaay am nañ fi papa am nañ fi maam am nañ fi lépp
te képp ku faatu fi nga fi ba sosal yéene tëdd kon lépp loo xamante ne fi nga ko am da nga koy fonk si népp ak képp ku mënti doon fii nag moom télé yi mën naa tàkk ngay wax lu la neex mais bis boo wanee ginnaaw ñu wanal la ko lu la neex xaayaan ku dëgg séeréer. macha allah mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen yaakaar naa ne kontaan nañ ci yéen bu baax a baax tey la dimanche incha allah rabbi commissaire bu ko jot a maye dina ñëw ca mbapat ba parce que nag Petit moo teg 10 millions bu ko jot a mayetin mu noppalu rek ba guddi incha allah rabbi ngeen xaar ñu ci télé bu mag bi Walfu TV yaakaar naa waa diaspora bi nag ñu ngi ñuy vocal rek naa ñi ngi làmbaloog Walfu yegg na fépp. non Walfu léegi yëngal naa ko de bon. borom mise à jour Walfu kañ moom fi ne nii wàcce naa ak moom kañ moom na gaa yi ñëw rek sponsor yi ñëw gën see jàpp. parce que yaa ngi seetaan télé bi de. non Walfu ñàkk faa seetaan. Abdoulaye Ndiaye moo ne ma dafa demoon ci sëriñam Sëñ Sidi Mbacke mu Sëñ Abdoulaat mooy taawu Sëñ Abdoulaat yaakaar naa ne macha allah kilifa la ci yoonu murit Sëñ Abdoulaat Mbacke kenn ku ne xam na ne ku tedd kay way juram muy daam mu ne maa ngi leen doon seetaan bii Walfadjri bi ngay woote Sëñ Sidi Mbacke. ndeysaan op Touba nag man dañ maa bëgg ustaas yaag sëriñ daara yaag ba si fii ñëpp a may woo man li ma gën a marqué mooy daara yi man su ma amee investir wu ma si daara yàlla bu ma am. daara daraja. man yàlla bu ma am man ñaanuma yàlla sax am ay ndonga daara di sonn loolu bëgguma si sax di débat parce que lu nekk si kenn ku ne le tubaab naan le choix qui fait la différence. du dëgg l'homme qui se propose mais Dieu dispose. hop mënu maytul may mer war kii yonent bi waaw parce que lii mu anta billaahi ku mu doyul dara dootul la doy tey jii fépp foo romboon ñu lay yuuxu romb naa fa lu yàgg kenn yuuxu ma ëllëg mën naa faa romb kenn du ma yuuxu mais man ñaan naa suñu borom lépp lu ma may billaahi wallaahi ba ma am fu ma ko jëmbat foo xamante ni saa yu fa sama sët romboon sax ñu xam ne pom du naaw waaw na si ñëpp bàyyi xel mais nag tak cravate temps yi maa ngi si bëgg a soxor ndax ki ma joxoon kos bi mu anta ki ma joxoon kos bi kooku benn mbër la si Sénégal fii Walfadjri suba guddi na ko ñëpp xaar ma wax kan moo ma joxoon blazer bi moo may yot lépp coono yi blazer bi toj na fii ayca mbokk mi ngi noonu làmbaloog lan dalaloon di leen jox di daje ba benn yoon ci Gaston Production jërëjëf